أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله رسول الله يا همة شيقي اغدري لنا بهذا المعدر ولتأتفي بنزلة تأتي لنا بالسفر تبارك الله mbokk yi ñuy seetaan fii ci Sagal TV bu maam Khalifa Niass ñi ngi leen di nuyu gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sangu-sang yi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen ndokkale tabarakallahu ci bis bu tedd bi muy bisu màggal juddug yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca nañ leen ko waxee woon tey nag ku gis suñ jotaay bi tabarakallahu da nga xam ne ñi ngi fii ci xadara bu sell bi xadara ala maam Alaaji Abdoulaye Niass tabarakallahu ci njaboot ak xalifatul haaji Muhammad macha allah ku gis suñu ndeyjoor xam ne ñu ngi feggoog borom xam-xam Cheikh Ibrahima Aminata Niass moom lañ seet si fii tey muy doom ci maam Alaaji mu tuuti waaye di sët ci maam Amadou Aminata mi nga xam ne mooy rakki xalifatul haaji Muhammad Niass tabaarakallaahu tey nag mu war ñoo ñëw ak ñun ci gàmmu ak la ca aju macha allah Cheikh Ibrahim duñu guddal dañ lay bàyyee kàddu gi nga nuyoog mbokk yi ñuy seetaan duggal ñu ci gàmmu gi tey kon Cheikh Ibrahim fal yatafaddal mashkuran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه mbokki jullit yi ñuy seetaan te di ko jaaree fii ci Sargal TV yéen ñëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. di leen ziyaare bu baax ci bis bu tedd bi nga xamee ne ñi ngi koy dund tey. te yàlla defal ñu xéewal ñu fekkee ko mais mu defal ñu tawfiix tamit ñu bokk ci ñi koy màggal ndax tey am nañu ñoo xam ne yàlla defalu leen xéewal bañ fekkee ko fekkee ne leen feneen am na ñoo xam ne fekkee nañ ko mais amuñ tawfiixal màggal ko bon nag ñun boole nañ xéewal ak tawfiix moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu di ko ñaan mu dolli ñu yeneen ci daraja yonent bi salaay salaam di ñaan yàlla mboolem li bis bi làmboo ci xeeti yiw yàlla nañu ci yàlla sédd cër yu law ci daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di la nuyu bu baax yow Serigne Mor mu maam Khalifa radiyallahu taala anhu nga xamee ne ku am taxawaay bu am solo nga ci diine ji ci tariixa bi mais ci kër gi xaasatan nag tabaarakallahu ci liggéey maam Khalifa bi ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon te maam Khalifa def ko yow yaa maanaam li maam Khalifa defal yonent bi yow yaa ngi koy defal maam Khalifa ndax yonent bi mu jàngalee ba pare dafa wax ne li ma jàngale fexe leen kaa jotal maam Khalifa tabaarakallaahu góorgóorlu na ci am ci taxawaay boo xamee ne ñëpp a ko gis tey bëri nañu xam yonent bi te fekk ne ñu ngi ko xamee ci maam Khalifa mais loolu tamit yow yaa ngi koy defal maam Khalifa ndax tey bëri na ñoo xamee ne tabaarakallaahu ñi ngi xam maam Khalifa di xam njàngaleem di jariñoo maanaam njariñam te fekk ne ñi ko xamee ci yow tabaarakallaahu moo tax ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mboolem équipe bi nga àndat suñu xarit suñu soppee Seydina Ousmane Mbaye tabaarakallaahu nga xamee ne moom yàgg nañoo déggante xam naa liñ gisante liñ déggante ko ëpp tabaarakallaahu Seydina Ali ak soxna su tedd si nga xamee ne yéen a ngi soxna maam Khady yéen ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax waaw te di leen ziyaare ci bis bi nag di leen ci ndokkeel yéen waa Sargal TV ñu ngi leen di sargal tey ci xadara maam Alhaji Abdoulaye Niass comme ni nga ko waxee sànq mais ci keppaaru maam Khalifa Niass radiyallahu anhu tabaarakallaahu di am kontante bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii di am mbégte bu baax tamit tabaarakallaahu ci teew gi ngeen teew fii xadara bi nag xadara la boo xamee ne yàgg na ak gàmmu mais gàmmu yàgg na ak moom ndax li ñu xam ci histoire mooy Sénégal daanañ fi gàmmu lu jiitu ñuy gàmmu ci xadara bi mais ci façon bi ñu ko xamee te mooy dajee di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali xayaatam la ko dagee ko ci aqiqatul muhammadiya ba kere muy sàngoo suuf loolu ñu ngi ko njëkk a defee ci xadara bi ci Sénégal ndax mag ñi nettali nañ ne maam El Hadj Abdoulaye Niass laata maanaam muy dem Faas
niñ daan gàmmoo mooy boobu xam-xam bëreekut alxuraan a fi ëppoon tabaarakallaahu téere siira tamit xamaguñ woon buñ ci taalif maanaam te ki ko taalif dëkk ci réew mi nañ daan gàmmoo rek mooy dañ daan dajee rey ay nag togg ay ñam buñ lekkee ba pare rek kaa ngi ku ci nekk takkaayu di wàggante di tari ñu defal leen géew ku sonn rek keneen jël di wàggante di tari ba fajar bu ko defee ñu xatmu kaamil yi ñu am ñaan bu ko defee tasaaroo ñibbi ba déwén mais maam alaaji nag ci yitteem moom moo fi njëkk a bàyyi ko dem Faas ziyaara ji sidna Cheikh radiyallahu taala anhu ba mu demee ci 1910 fale ko gàmm ga fekk tabaarakallaahu mu gàmmoo fa ca zaawiya ba gis ne nag ñi ngi jàng maanaam téere yi bu suru yi diggante amsiye bi ak burda tabaarakallaahu di ko jàng di ko firi bu ko defee ci façon njàngin wu neex maam alaaji nag ci yitteem ñam àndat fexe na ne leen capté leen daaj yi ñu enregistré ko waaw ñu capté daaj yi maanaam ni ñu koy daajee ñu capté ko mokkal ko loolu war a sax même daaji wasifa bi sax ñam àndaloon da leen a sant ne leen nañ capté daaji wasifa bi kon wala ci Fass mooy fii ci mooy fii ci lew nañu seen benn la bi mu demee sax ba jamono xam nga léeg-léeg jamono boo seetee dem nañ ba jamono waa Fass gën a commencé sax di gaawle sensé rythme bi tuuti mais daaj yi benn la Bala Jooma radiyallahu taala anhu ci yitte moom itam moo defaat loolu moo yeesalaat loolu àndaat ak mbooloo moom itam dem Fass ne leen yéen tamit capté leen daaj yi bu ko defee tabaarakallaahu manaat rythme bi moo tax ba léegi ñoo niroo waat waaw mam alaajee ko defoon mais nag waa Fass dem nañ ba finalement ñu gis ne mbir mi war naa gën a rythme bi war naa gën a gaaw parce que jamono dafa xat bu ko defee ñu gën a gaawal maanaam zikar bi tabaarakallaahu li nga daan wasifa maanaam ci 30 minutes léegi mën nga kaa wasifa ci 20 minutes waaw te même baat yi ngay tudd bi ñu sensé loolu nag balaa ñu mar gis loolu mu ànd ak mbooloo moom itam ne leen yéen tamit capté waat leen daaj yi ni ko sama maam defee woon bu ko defee ba léegi ñoo tombé waat waaw tabaarakallaahu ngir cofeer rek maam alaaji nag bi mu gisee loolu ci la sant mbooloo mi loolu moo tax bi mu ñëwee rek tabaarakallaahu sanc Kaolack rek li mu fi njëkk a def mooy gàmm waaw biñ gàmmoo rek bu ko defee mu indi modernisation boobu bu ko defee nag ñi teewoon gàmm gi yëpp gis ko ñibbi waat ci seeni gox ak seeni dëkk ak ci réew yu fasante ko yi bu ko defee ku ci nekk jël loola moo tax tey nii ñu xam ñu koy gàmmoo te mooy jàng di tagg yonent bi salaay salaam ci ay xasida ñaareel ba tamit di nettali xayaatam dundam loolu maam alaaji Abdoulaye Niass moo ko njëkk a def fii ci Sénégal ba tey tamit maam alaaji mooy ki njëkk a gàmmoo téere boo xam ne Médine Sénégal la te mooy téere bu ñu liggéey ci réew mi te ki ko liggéey nag nekk doomam maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu mooy ki ko njëkk a def nga xam ne dafay toog naan sama doom nee na yonent bi nee na sama doom ji ma tuddee Mouhamad nee na turandóoram nee na bon xadara la boo xam ne yàgg na ak gàmmu ndax depuis 1911 ñu ngi fiy gàmmu léegi ëpp na téeméeri at ba tey tamit am na xusuusiya maanaam ci gàmmu comme ni ma la waxee tabaarakallaahu ba nag bu ngeen bàyyee fépp fu waaye mën a gàmmoo baax na boo toogee sa néeg sax maanaam def li nga man ci yëg yonantu bi ak ci julli ci moom ak ci jàng alxuraan ak ci maanaam génnee sa alal di ko dépenser te yàlla tax ak ngir màggal bis bi maanaam baax na tabaarakallaahu mais barab yi nag gën nañoo ràññeekoo maanaam ci yeneen barab yi ci maanaam ñi tëddee barab ya te nag fii la maam Alaaji Abdoulaye Niass tëdd njabootam yëpp fi lañ tëdd mais maam Khalifa Niass mi nga xamee ne ñëpp seedeel nañ ko ne sallallahu alayhi wa sallam maanaam gërëm na ko tabaarakallaahu te yonent bi sax moo ko seedeel boppam maam Khalifa bind ko ne mboolem lu ma tagg yonent bi wax na ma ne ma nangu naa ko kooku fii la tëdd boole jël sa bagage nag yépp ko ci oto buy dem dana tax sa bagage dem bon nag buñ jëlee màggal gi ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nag ñi ngi koy yëpp maanaam ci oto maam Khalifa moom bagage am dana dem bu ko defee te dana mucc tabaarakallaahu bon nag am nañ yaakaar ne ñëw gi ngeen fi ñëw daal am na tabaarakallaahu am na njariñ ci ñun ñëpp waaw yal nañu yàlla defal loolu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ziyaare nag mboolem kilifa yi tabaarakallaahu ci njiital xalifa bii fi nekk di Serigne Cheikh Ahmad Tidiane yi tabaarakallaahu ñu ngi koy ziyaare di ziyaare mboolem xalifa yi maam alaaji yi nag tabaarakallaahu fii ba Medina ndax lépp njabootam la te lépp lu fi nekk ci lu baax rek moom moo ko fi jëmbat te loolu doomam ju ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass di Baay Niass radiyallahu anhu moo ko wax ne fa kullu maa nahnu fiihi fa xasanatun min xasanaatihi nee na lépp luñ am maanaam ñi jàng balaaxa danañ xam ni mu waxee fa kullu maa la indi
te maanaam ñi jàng balaaxa dañuy wax ne dafay tegtali ak umum te mooy ak matale mooy ñun lépp luñ am moo xam xam-xam la moo xam bëgg yonent bi la moo xam bëgg Cheikhul Tidiane la moo xam may la moo xam wilaayatu moo xam cër la moo xam atta maanaam mbiram àdduna la lépp luñ ci am nee na lenn la ci lépp Maam Alaaji fa xasanatun min xasanaatihi dafa mel ni rek Maam Alaaji géej gi ku ci nekk ñëw na tànk ñi tànk kaas ñi tànk maanaam pot ñi tànk paan ñi tànk bërigo ku ci nekk rek nee na ci yow ci moom nga tànkee waaw la nga tànk nag ak la fa des du ëpp bon tabaarakallaahu Maam Alaaji la kenn xamul mooy lan moo tax daal macha allah am nañ kontaan bu baax te am nañ yaakaar ci ñëw gi ngeen fi ñëw macha allah ñu ngi leen di tatagal bu baax tabaarakallaahu di leen wax li moom xalifa waxoon rek marhaban marhaban wa ahlan wa sahlan bi xuddoomi lil kaw ni fii shifaaw mais seen xuddoom bi tamit lil kaw ni fii shifaaw ndax tabaarakallaahu li ngeen fii taataane ci xam-xam yëpp yéen a ngi koy tasaare ci kawnu bi te nag li ngeen fii taataane ci xam-xam maanaam muy shifaaw kawnu bi kon bi xuddoomi lil kaw ni fii shifaaw ba tey tamit bi xuddoomi lil kaw ni fii shifaaw xam naa ma delloo la kàddu gi rek tabaarakallaahu bu ko defee nga indi say laaj macha allah tabaarakallaahu Cheikh Ibrahim ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax tabaarakallaahu ci li nga indi muy gàmmu waaye nga dalee ko ci Alaaji Abdoulaye Niass nga xam ne li yëngu lépp moo ko yëngal te olof daana wax leen lu yëngu li ko yëngale ko ëpp doole dalee nga ci maam Alaaji moom mi fi indi mbir yi laataa nam ko commencé woon ba ci ay doomam ba fii mu toll kon daal tabaarakallaahu lépp rafet na macha allah xam naa dañuy ñëw rek di la laaj noo yëgee bis bi ak noo gisee bisu gàmmu bi tabaarakallaahu ndax wax nañ ne dëppoo naag juddu yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ndax nañ ca commencé woon ci burdu bi dañ ne guddi ajjuma lañ ko commencé tabaarakallaahu altina di gàmmu loolu lañ bëggoon a xam noo ko yëgee sëriñ bi tabaarakallaahu buñ ko sañoon a wax dañuy wax ne ni ñu ko maam Khalifa yëgalee rek radiyallahu taala anhu ndax maam Khalifa radiyallahu anhu bi nga xamee ne weeru gàmmu teru na fekk ko fi lam wax mooy bushra hilaalu rabbi il mustafa waxara fa awrasal xalba safwan baxdama kadira nee na oonaa mbégte bushra arab ci fasaam ak ci mën a maanaam jàngaleem dafa am ay termes yoo xamee ne buy annoncé maanaam lu neex xibaaru mbégte moom lay jëfandikoo lu mel ni bushra yaa ngi dégg buy annoncé maanaam xibaar boo xamee ne xibaaru safaan la am na yeneen terme yoo xam ne moom lay jëfandikoo ni ki na ko Mawlana Cheikh al Islam waxee woon ba muy annoncé génn àdduna ak maam Khalifa lu mu waxoon fa yaa asafa waaw baanal imaamu muhammadun waaw bon moo tax maam Khalifa bi muy annoncé ne weer yu feeñ na bushra la indi bi mu waxee bushra ne ñu ne ko lu xew Khalifa ba ngay wax bushra mu ne weeru rabiul awal bi nga xam ne ci la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam gën a si àdduna feeñ na waxaraa bi mu feeñee lu mu la yëgloo mu ne fa awrasal xalba safwan baxdama kadira dafa jural sama xol bi ak sell gannaaw boo xam ne xol bi nëx na loolu nag lu jafee dégg la xam nga tey soo ko déggee déggin boo yof da ngay jàpp ne maam Khalifa kat xolam bi dafa nëxoon dafa tilimoon bi weer yu feeñee setal ko déedéet du noonu dafa fekk ne maanaam bi weer wi feeñee maam Khalifa dafa gën a yëg yonantu bi maanaam degré bi mu doon yëgee yonantu bi dafa yokk dafa augmenté ndax dafa am benn borom xam-xam bu ñuy wax maanaam Mouhamad Saïd Ramadan Bouti waa Syrie la génn àdduna daaw jéeg yal na ko yàlla yërëm dafa wax mu ne jullit ñi ñaari weer lañ am weeru koor ak weeru maanaam gàmm mu ne bu weeru koor jotee yàlla dafay ngalawal gëm yàlla mu ëpp xol yëpp gën a féex ci gëm yàlla gën a sentir yàlla moo tax gis nga weeru koor ni ñuy gën a kiyee mu ne bu weeru gàmm jotee nag yàlla dafay ngalawal bëgg yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ëpp xol yi bu ko defee ñu gën a yëg lañ doon yëg moo tax maam Khalifa ni muy yëgee yonentu bi sallallahu alayhi wasallam ci biir gàmm moo gën a foor fuuf na muy yëgee yonent bi ci biir gàmm mi ngi mel ni keroog ba mu taxawee ci kanam yonent bi ilayka rasulullah ashko bataalat yi xasida boobu da ngay gis ne ni mu yëgee yonent bi tey bokkut ak na nga daan yëgee ci Kaolack waaw moo tax bi weeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam teroo dafa yëg yonent bi façon yëgeen woo xam ne dafa ëpp ba mu ko daan yëg avant weer wi léegi nag mu gis ne kat ba mu ko doon yëgee bon caaxaan la mu tuddee booba yëg googu mu tuddee ko ne maanaam ak nëx la parce que gis na ne biyee ko ëpp waaw xam nga léeg-léeg
nga toll ci jamono photo benn photo boo xamee ne da ngay jàpp ne photo bi moom dootu amati bu ko daax da nga koy jël cadre ko mais da nga dem ba mu yàgg nga génne ko ngir ne da nga photo waat beneen photo boo xamee da nga gis ne kat bële moom biyee ko daax waaw tabaarakallaahu danañ am ci yëpp même portable yi léeg-léeg nga am téléphone boo xamee da nga koy fonkee booy nelaw sax yaa ngi ko ngeganoo mais danañ dem ba mu yàgg jamono indi yeneen bu ko defee booba sax da ngay mujj mu dem ca mbalit ma waaw te fekk nag xaalis bu bëri nga ko jëndee woon fonkoon nga ko moo tax itam bon safu bi ak cadre bi loolu lay firi mooy mbëggeel gi maanaam moo yokk mais firiwut mu ko loola xam nga xasanaatul abraar sayyiaatul muxarrabin ba tey boo demee ci mu fasiré dañuy wax ne yàlla danay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wastaxfir li dambika na nga baalu sa bàkkaar bi yonent bi deful bàkkaar mais dafa fekk ne bët bu set dana yéeg ay escalier ci yàlla gën a dollee ko ak xam ak expérience ci yàlla bu ko defee nag nam jàppee woon yàlla démb ak ni mu ko jàppee tey du bokk ndax ni mu ko xamee woon démb ak ni mu ko xamee tey du bokk bon nam jàppee woon yàlla démb bàkkaar la yaa ngi dégg ci aqiiqa bàkkaar la moo tax yàlla ne ko nag bon ni nga jàppee woon ni nga ma jàppee woon démb ak ni nga ma jàppee tey xam nga ne démb da ngaa juumoon maam Xalifa tamit bon ni muy jàppee yonent bi ci biir gàmmu ak ni mu koy sentiré bokkut ak na mu koy sentiré ci biir gàmmu moo tax mu tuddee ko safwan bax dama kadira yëg-yëg boobu nag tabaarakallaahu moom la nandal mboolem njabootam moo tax daal bu ñu ko sañee dañuy wax ne maanaam yëg-yëg boobu tabaarakallaahu moom lañ am te tamit bis bi bis la boo xamee ne ñaar yi gën a intéressant ci dundu doomu aadama ci bis bii la xew ci yonent bi salaay salaam muy gën a si àddunaam ak génn àddunaam ndax nit ñaari bis la am mooy bis bi mu fi ñëw liggéey si ak bis bi mu dellu war a rendre compte maanaam kam doon liggéeyal te mooy yàlla te nag yonent bi salaay salaam ci bis bii nii tabaarakallaahu ci li gën a siiw ci riwaaye fiis na ni mawlidihi aw fii samaniyatin aw fiis na tey asharatin muxtaaru axwaal yi maam Xalifa loolu la wax waaw nee na muxtaaru axwaal yi mooy fiis na tey asharatin te mooy fukki fan ak ñaar ya ci li gën a siiw mais nag sikki sàkk amu ne ci bis bi la génn àdduna moom te sax ren dafa tombanteeg bis bii ci yoor bi jamono bii ñuy wax heure bi ci la yonent bi salaay salaam génnoon àdduna mu tombeeg bisab altine bon tey gàmmu gi tabaarakallaahu gàmmu la ci biir gàmmu yi ndax tombee naag tabaarakallaahu bis boobu nga xam ne ci la yonent bi salaay salaam génn àdduna ñu toll ci yoor bi nag tabaarakallaahu ngeen ñëw ci heure bi ngeen ñëw heure bi lañ annoncé woon bu ko defee ñëpp tabaarakallaahu ñi dof ñi xëm ñi crise cardiaque ñi mënatuñ jug waaw ku mel ni Sidna Omar bañ ko waxee moom sax dafa dof gàddu jaaseem ja ku ko wax maray la waaw ñëw na ci heure bu baax bi moo tax itam loolu daal ñi ngi ciy puukare bu baax di ci sant yàlla bu baax tabaarakallaahu ndax mënoon la leen fee fekk mais fekk leen feneen mais fekk gi leen fekk fii daal wax dëgg yàlla neex nañu waaw fekk gi ñu fekk tamit ci keppaaru maam Xalifa tabaarakallaahu nga xam ne moom ci liñ xam ci réew mi ki njëkk a taalif ci siira ci yonent bi salaay salaam moom la te ñaareel ba tamit lim tagg yonent bi salaay salaam ci réew mi kenn taggu ko ci rafet waaw te loolu du ne man maa ko wax mais borom xam-xam yee ko wax waaw su ma ko waxoon ñu ne xañ na dafay wax waxu far wala nangam wala sax ñun bokkuñ ci borom xam-xam yi ko mën a seede mais borom xam-xam yi gën a siiw tabaarakallaahu ci Maroc ñoom ñoo dajee di def seen maxrajaan boobu wane ne liñ xam daal ci téeméeri seekale yi ci dàq tagg yonent bi salaay salaam maam Xalifa la waaw bon loolu tabaarakallaahu waa macha allah bon lu am solo la weer wi nag comme ni ma ko waxee weer bu teddal ndax yontu yàlla Muhammad salaay salaam moom mooy ki nga xamee ne bi mu ñëwee mbooleem li fi nekkoon te baaxut moom moo ko fi jëlee indi fi li baax macha allah bon nag wax dëgg yàlla ki fi indi lu baax weer wi maanaam bu jotee rek war nañ ko màggal moo tax ñoom dañoo jëloon weer wi yëpp def ko muy weeru maanaam mbégte def ko muy weeru xéewal mais def ko muy weeru bànneexu waaw def ko muy weeru yiw def ko muy weeru maanaam yokk maanaam seen ak góorgóorlu maam Xalifa sax la mu ko annoncé laa alil laalu lan mu ne li mawlidil muxtaar yi ñu ne ko kooku mooy kan mu ne xayril xalaayiq saahibil anwaar yi nee na feeñ na teru teel maanaam juddub kuñ tànn ki ndax yontu yàlla Muhammad salaay salaam moom la yàlla tànn waaw te tànneef gi maanaam tànneef gu leer la ndax yàlla tànn na ko ci mboolem mbindee fi ndax yàlla moom ñëpp gannaaw ga mu def sélection tànn génnee yonantu bi maanaam génnee nit ñi ne wala xad karam naa bani aadama li ma bind yëpp doomu aadamaa ci gën allah ko wax wala xad karam naa bani aadama waxut bani nangam bani aadama la wax taw doomu aadama rek la yàlla janoon ne ko wa saxara lakum maa fil ardi jamian maanaam li ci kaw suuf li ma bind lépp may naa la ko yow nit macha allah loolu yàlla waxu ko mbaam yi waxu ko xar yi waxu ko malaaka yi sax waxu leen ko yàlla doomu aadama la ko may moo tax doomu aadama maanaam ci may googu yàlla may ko loolu dafa feeñ waaw dafa feeñ loolu la waral doomu aadama tey mbindeef mu mën a nekk bu dul moom rek maanaam doomu aadama mën a laa tàggat jëfandikoo la
doomu aadama mooy jëfandikoo jaww ji mooy jëfandikoo suuf si mooy jëfandikoo ndox mi gis nga rab yi ñu xam li ci gën a rëy mooy ñay doomu aadama da koy tàggat ba def ko muy waruwaayam di ko war xale bu ndaw téye yar di ko dóor li ñu xam li ci gën a ñàng mooy gaynde doomu aadama da koy tàggat ba def ko garde kooram waaw lu mu ko wax lu mu ko kii doomu aadama rek lañ xam muy yéeg ci kaw jaww ji di yéeg ci jéeri ji di dox ci suuf si ñeneen ñëpp maanaam fenn am na ñoo xam ne géej gi rek bu ñu ko génnee sànku am na ñoo xam ne jaww ji rek am na ñoo xam ne suuf si loolu nag tànn gi ko yàlla tànn ne ko li ma bind yëpp yow yaa tax moo tax moo tax ata sax boo seetee malaaka yi sax dañuy liggéeyal nit ñi waaw ndax tey yàlla yebal na ay malaaka yoo xam ne ñoo ñuy garder waaw lu umu aqibatun min bayni yadihi wa min xalfihi yàlla ne yebal naa ay malaaka yoo xam ne ñoo nekk seen i garde corps ñii fari leen kanam ñii fari leen gannaaw pour jinne yeeg shayatin yu bon yi buñ mën a dal ci suñ kaw ndax mere nañu waaw bon ba tey tamit yebal nañ yeneen ñaari malaaka ku ñu tuddee raqib ak atit ñu kenn ki nekkee fii kenn ki nekk fii ñuy bind li nga wax ak li nga jëf yëpp bon ñu ngi liggéeyal nit te nag nit liggéeyalul kenn ku dul yàlla moo tax mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni yow moom nang ma servir mais ñi ci des yëpp nañ la servir ata malaaka yi li ñuy fort serviteur doomu aadama lañ waaw tànn gi ko yàlla tànn nag moom moo tax maanaam mu defar ko loolu ci biir doomu aadama yi nag mu defaat beneen sélection génnee lu mat 124 000 téeméeri junne ñaar fukki junne ñeenti junne defal leen benn formation dugal leen ci benn école former leen bu ko defee nag formation bañ ca génnee mu jox leen diplôme bu ñuy tuddee nubuwa waaw ñu tudd annabiyin mooy ñi am xam-xamu nubuwa ñi yàlla formé jàngal leen xamal leen formé leen ba ñu am xam-xamu nubuwa ñooy annabiyin ñooñu 124 000 lañ gannaaw gi nag ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci biir ba tey tamit yàlla ci biir 124 000 yooyu yàlla seet maanaam lu mat 313 affecté leen jox leen liggéey ne leen dem leen ngeen ooteel ma wane ma xamal ma sama jaam yi xamal ma nañ ma war a toppee nangam ak nangam ñooñu 313 lañ ba tey 313 yu yontu baa ngi ci biir dafa mel ni rek nga tabax sa daara formé fa fukki xale gannaaw ga nag fukki xale nga gis ne ñett la ci gën a doy nga jël leen sampal leen ay daara ne leen dem leen jàngale ji ñi ci des nag moom jàngal nga leen ba pare loolu moo waroon jeex na ñee nag moom nga jël leen ne leen yéen moom ñëw leen liggéeyal ma ñim formé ñëpp ñim jàngal ñëpp mooy al anbiya ñim jox liggéey nag ne leen dem leen jàngale ji yéen gannaaw bu ma leen jàngalee mooy 313 mooy al mursalin mursalin yooyu yonantu baa ngi ci biir gannaaw gi nag biñ liggéeyee ba liggéey bi sotti yàlla daal dina ñi ci gën a rafet li liggéey ñaar fukk la ñoo juróom maanaam 25 personnes lañ indi seen tur ci alxuraan nettali ñu seen ay xisa xam nga lu muy jëriñ pour ñu roy ci ñoom waaw foog bi uddiyum ixtadix waaw tilka rusul maanaam tilka ujusna nangam ba ci fa bi uddiyum ixtadix waaw nañ leen roy mu ne ñu 313 yi ma yónni woon ne leen dem leen oote ji dem leen jàngale ji ñi ci gën a rafet la jàngale gën cee nekk ay royukaay ñëpp rafet la mais ñi ci gën a rafet la mooy 25 personnes yi mu tudd seen tur ci alquran ñooñu yontu bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ci biir nañu roy leen macha Allah ba tey 25 personnes yooyu mu settiwaat juróom ne ñii daal ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ci gën a takku ñoo ci gën a am fulla ñoo ci gën a am dogu ñu leen tuddee ulul azmi ñoom la boole ca aaya ba min ka minan mu'minin ba aaya ba jeex ñooñu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ci biir gannaaw ga nag mu ne ko nag yii yëpp sélection yi ma doon def yëpp damaa bëgg a wane sax seen laay waaw sax fooraay dafa mel ni tey dugub ji nga jëlee ci àll bi rek mu ànd ak xetax baag nangam nga ñëw bojj ko xam nga looloo yëkkati muy sunguf ba ci biir moo la yëkkati mais yaa nga bojj pare sànni xetax ba soqaat sànni cox ba sebetaat sànni nangam ba waaw lay maanaam kii wal sànni kii ba sunguf baa la intéressé foofu la yàlla jaar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee yàlla tànn ko génnee ko ne ko xalaxtu ko li ajli wa xalaxtul xalqa li ajlika moo tax maam xalifa ne lawlaahu maa kaana min jinnin wala bashirin wala jinnin wala naarin li ahwaali bu taxtoona moom dara du am waaw moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba gis nga ko moo tax mu daan wax naan ana xiyaarun min xiyaari moo tax mu bokk ci turam yi muxtaar yàlla tànn na ko moo tax maam xalifa ne laal ilaalu li mawlidil muxtaar yi mais am na benn sew-sew bu nekk foofu mooy ni ko yàlla tànnee noonu la ko tànnalee waaw moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ci jiitu maam xalifa nee na yàlla tànnal na ko ay maam da ko daggee ko ci Adama ba ci Abdullahi ñoom ñëpp amul ci kenn koo xam ne mos naa am pas-pasu gëm leneen lu dul yàlla macha Allah ñoom ñëpp ay jullit lañ woon ku ci nekk ci diine nga nekkoon
te ku ci nekk timit maam ju ci nekk sa jamono yaa nekkoon chef ba bu problème amee problème mu famille wala problème mu crise maanaam problème mu jikko wala problème mu nangam lu ci mën a xew rek dañ naan nañ dellu ci diw sàngam fekk mooy maam yonent bi ci jamono boobu moo tax maam Xalifa ne wa juddun zawahibun fil baraaya mais kullu badrin biil anaamu istidaahu ku mu ci maam yi weer la kullu badrin biil anaamu istidaahu mooy ku mu ci maam yi weer la ci jamonoom boo xamee ne lëndëm gu mës a am rek moo xam lëndëm ak ñàkk la wala lëndëm ak nangam la dañ naan la demal ci diw sàngam te fekk mooy maam yonent bi doole yonent bi mi ngi ci ñoom. mi ngi ci ñoom moo tax ku ci nekk rek yàlla tànnal na ko ay maam yoo xamee ne ku ci nekk sa jamono yaa nekkoon solution ba comme ni yonent bi nekkee solution mboolem jamono yi ba tey tamit ku ci nekk jaamu yàlla nga boo xamee ne mosoo gëm lu muy yàlla macha allah bon yàlla tànnal na ko ay maam bu ñaareel ba tamit yàlla tànnal na ko maanaam aw askan te mooy arab yi Quraysh mboolem askan yi Quraysh ñoo ci gën ndax laata l'islam di ñëw sax gis nga ko waa Quraysh mboolem bëri na jikko yoo xam ne jikko yu suufe la ñoom dañ ko daan bañ macha allah laata l'islam di ñëw ndax keroog bi nga xamee ne soxna Hind soxna Abu Sufyaan mi nga ñëw di jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi di ko wax ne ko bul sàcc bul njaaloo bul nangam ba mu yegsee ci njaaloo la mu ko wax mooy ndax góor dana njaaloo waaw ndax góor dana njaaloo ataznil xurrata waaw yaa ngi dégg bon Quraysh ñoo gën a noble ci mboolem askan yi macha allah bon yàlla tànnal na ko askan gannaaw bu mu ko tànnalee ay maam mu wëlbatiku nag ba tey tamit tànnal ko maanaam ay yaay yonent bi salaay salaam kenn mosu cee def naka su dul noonu ku ci nekk doom ja nga am ci sëy nga ko am macha allah waaw ci sëy nga ko am xam nga nit mën naa jaar foofa te du ko teree baax nit mën naa am maam yi far te du ko teree baax dina mën naa am koo xamee ne ci askanam boo dawee ay ñaari maam ñetti maam gis leneen te du ko teree baax mais nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla musal na ko ci loolu ndax wàññeeku la moo tax maam Xalifa ne ummaatun maa xaarafat xattu zamban muhsanaatun lam tanwal faxshaaw nee na ay ndey nañ yoo xamee ne kenn mosu cee fàggu bàkkaar ku ci nekk timit ci sëy nga amee doom macha allah bon yàlla tànnal na ko ay ndey ba tey tamit yàlla wëlbatiku waat tànnal ko dëkk boo xam ne fa la war a gën a see àdduna muy màkkatal mukarrama nga xamee ne imaam Shaafi moom gëm na ni mboolem dëkk yee moo ci gën muy dëkk boo xamee ne tabaarakallaahu dara amu fa mais dara jeexu fa yonent yàlla Ibrahima lu mu waxoon yàlla maanaam askantu min zuriyati bi waadin xayri zi zar'in sancal naa sama njaboot dëkk boo xamee ne dara amu fa xayri zi zar'in inda baytikal muharrami léegi nag Makka duñ fa bayee dara mais ña fa dem yàlla nañ fa dem dañuy wax ne Makka maanaam mboolem meññeet yi ñuy bayee ci àdduna bi bu ñu ko bayee pare dañ koy jël yóbbu ko Makka jaayee ko fa moo tax dara jeexu fa macha allah ba tey boo demee ci ñi jàng géographie sax dañuy wax ne Makka tey placement bi mu placé wu ci àdduna bi ci dëkk yi mu gën a placé wu placement bi gën a baax waaw loolu duma ci sori mais ñi jàng géographie tabaarakallaahu buñ ci gëstoo danañ ci xam loolu nag yàlla foofu nag fa la yàlla tànnal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu war fa gane si àdduna mu wëlbatiku tànnal ko sax ba tànnal ko maanaam jamono boo xamee ne ci la war a gane si àdduna muy waxtu njël nga xamee ne koo ci dajeet muy dox rek nit ku baax la ñaari nit yi dox ci njël kenn mooy kuy jaamu ji yàlla di dem ci jàkka ya wala kuy liggéey di dem ca marché ya wala muy dem ca garage ba wala muy dem nangam wala muy dem ca tool ya mais ñi santoon Siise daan xaar ba gaa yi tëj ñuy tëj di dajjak di tëb ak nangam ñooñu heure boobu dana fekk ñu wàcc ñi doon organiser tamit ay xewu caaxaan lambu yeeg yeneen daje yëpp heure boobu dana fekk ñu wàcc macha allah tabaarakallaahu heure boobu la yàlla tànnal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne nit ku baax képp moo ci yeewu kuy liggéey wala kuy jaamu yàlla sallallahu alayhi wasallam ci la gën a si àdduna bon yàlla tànnal na ko ba waxtu bi tànnal na ko dañuy bañ a jël temps bi ba tànnal ko ay doom ni yàlla garanté maam yonent bi noonu la garanté maanaam doomu yonent bi amul kenn kuñ naan shérif la muy gëm leneen lu dul yàlla macha allah yàlla garanté leen wërsëg ak ya ci aju ba pare wëlbati kuy tànnal ko soxna yi gën ci soxna yi ñu gën a laab mooy soxnaam yi nga xam ne fukki soxna lañ tabaarakallaahu ak benn demeet tànnal ko Madinatu Munawwara fa mu tëdd nga xamee ne mboolem suuf yi rawdu yonent bi moo ci gën waaw mboolem dëkk yi moom dañuy wax ne Makka ci gën mais mboolem suuf si yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëdd tabaarakallaahu moom moo ci kii bon daal tànneef la bu yàlla tànn ba pare wëlbati ko tànnal ko tabaarakallaahu maam Xalifa nag nekkoon ku ko xam ndax li gën a jafe mooy xam na aqiqatu yonent bi xam na ruuxam tabaarakallaahu xam na xolam xam na xelam mais xam na jëmmam
te lu ci nekk nag tënkal nañu ko tabaarakallaahu ci téeréem yi li mu taarif dañuy bañ a gàmm ndax borom gàmm gi imam arabi waaw tabaarakallaahu mi ngi ñëw te wax nañu ne ñu def na thème bu am solo boo xamee ne ñëpp danañ ci mën a jàngee tabaarakallaahu ñi ngi kontaan bu baax ci seen teewaay di ñaan yàlla seen télévision bi yal na dem ba sut mboolem télévision yi tabaarakallaahu ba yegg fi mu leen neex am rajo am lépp ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne bisam ngeen di màggal mais ci barkeeb maam Khalifa radiyallahu anhu mi nga xam ne ci keppaaram lañ nekk mais ci barkeeb maam Alaaji Abdoulaye mi nga xam ne ci këram lañ nekk mais ci darajaay Sidna Cheikh mi nga xamee ne moom moo ñu branché directement ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko def ci barke alxuraan waaw xam naa dañuy bañ a guddal rek bu ko defee ñu delloo la kàddu gi macha allah macha allah tabarakallahu Cheikh Ibrahim ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci daanaka moom gàmm gi gàmm nga ko ndax ñëw nga ci laata yonent bi di judd ba bi mu juddoo la ca xew tabaarakallaahu xam naa Cheikh Ibrahima ku ko xool sa xel dina dem ci Jafala FM tabaarakallaahu ku miin jotaay bi nga xam ne moom lay def mooy xam sa diine tabaarakallaahu boo ko xoolee di nga xam ne boroom xam-xam la boo xam ne xam-xam bu wér la macha allah. kon Cheikh Ibrahim ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ndokkele di la ziyaara muy suñ sëriñ itam di suñu xarit ndax ku ñu bëgg la lool macha allah yal na yàlla fay la yiw yàlla yokk sa xam-xam kon tabaarakallaahu mbokk yi ñu doon seetaan ñi ngi leen di jox rendez-vous ba ci kanam tuuti assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.